allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad siiraw di mooy borom dëri aljana ya siiraw di mooy borom tooli sardeexi aljana ya siiraw di mooy borom dër ba wasallim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sax bi ak saabaam yépp wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam sal fay di may borom may yoo xam ne waxtu wu ñu dañuy bëbb di ñëw ci man yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam yi ñu koy woowee mooy Muhammadin rawdi hadis boobu abi hurayrata radiyallahu anhu jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam abi hurayra nee na yonent bi nee na maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna su ko defee nag borom xam-xam yi commentaire nañ ci def nañ ci ay taxliqaat ana lan la namu ci wax jooju wax ju njëkk ji mooy wax ju yonent bi wax ne te abi hurayrata nettali ko ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna boo ko doon misaal la dang naan sama jàkk ji daal barab boobu yépp ku fi ñëw na nga xamee ne yaa ngi ci dëri aljana yi barab boobu yëpp dëri aljana la maanaam ba mu koy wax nag dafa jëfandikoo baata bayti te bayti danañ ko jëfandikoo al qabru muy bàmmeel dañ ko wax baytu ndax ki ñu dugal ci biir bàmmeel bi mu ngi ci biir néegam néeg biñ ko denc ma nga fa waaye baata bayti mën naa tekki al qabru mooy bàmmeelam rek maam daal sama bàmmeel bi ak minbar bi may taxaw di xutba diggante boobu yëpp dëri aljana la am na beneen xadis buy dëggal lu mel noonu maxnaa bi gën naa yaatu am na foo xamante ne isa maratu mbiriyaadil janna fartaxon bu ngeen rombee dëri aljana yi na ngeen witti ca dëri ya ndax toolu sardin ku fa nekkat da ngay witti lekk ñu ne parce que barab boobu leeri yàlla yi fa la ñuy wàcc may yàlla yi ca la ñuy wàcc lépp ca la ñuy wàcc kon ku fa dem siyaare fa benn nga julli fa bu waxtu waqatul wala nga jàng fa alquran lépp dafa mel ni kon yaa ngi ci dëri aljana yi ndax xadis bii day misaal ne fu ngeen fekkee lu baax rek kooku maanaam na ngeen fa nekk ngeen di witti mooy fu ngeen fekkee barab bu ñu jaamu yàlla moo xam tudd yàlla fu ñuy jàng xasaayit fu ñuy julli ci yonent bi nga rom fa rek toog fa loolu mu ngi mel ni yaa ngi witti ci dëri aljana yi fépp foo romb lu baax daal boo fa nekkee rek ba lu baax loolee jeex takk dafa mel ni witti nga ci dëri aljana yi ñu ne kon loolu la ñuy déggee maanaam ku dem Madina ci masjidul nubuwwa nga julli fa wala nga taxaw dafa ñaan wala ngay julli ci yonent bi ak noo mën a demee rek na nga xam ne ci maanaam yaa ngi witti ci dëri aljana yi moo tax mu daan wax ne maanaam sama néeg bii ak minbar bi may taxaw di julli lépp mu ngi bokk ci min riyaadil janna ñu ne kon maxnaa bi gën a yaatu bépp barab bu ñuy tuddee yàlla daal barab boobu képp ku fa nekk na nga xam ne rawdun la min riyaadil janna ndax anal xibaadata fii tu addi ilal jannati barab boo mën a nekk di jaamu yàlla goog mën na laa joxe ngir nga dem aljana moo tax na wali saalika summiyat amaakinu sikri rawdatun kon barabu tudd yàlla moo tax ñu tuddee ko dër maanaam ku nekk ci barabu tudd yàlla yi rek mel na ni yaa ngi ci sardeexi aljana yi di witti dégg nga mel na ni yaa ngi ci sardeexi aljana yi di witti moo tax kon ñaari wax ci am anna salikal mawdi'a bi aynihi rawdatu min riyadil jannati haqiqatan bi maana loolu moom kenn werantut ko barab boobu ci jëmmi boppam bi yonent bi wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatu min riyadil janna barab boobu moom ku ne xam ne rawdatu min riyadil janna la dër la bu bokk ci dëri aljana yi loolu kon ci kisaak nekkul ci waaye ñaareel bi mooy anal ibadatu fii tu addi ilal jannati ku dem ca barab ba dafa jaamu yàlla man ngaa dem aljana kon ñaari wax yooyu la ci borom xam-xam yi wax kon maxnaa bi day gën a yaatu fépp fu ngeen mën a nekk même bu bokkut sax barabu yonent bi wala Madina nga nekk ci barabu tuddukaay yàlla yi yëpp kooku rawdatu min riyaadil janna yaa ngi mel ni kuy witti ay meññ ci dëri aljana yi kon nag barab ba la yàlla barkee noonu isa jalasa sa'irul masjidi nubawiya baynal qabri sarif maanaam nit ki bu toogee ngir siyaare ca masjidul nubawiya ci diggante bàmmeelu yonent bu tedd ba ak min baram ba mu julli fa dong kooku fa sa yadxulu fii rawdati min riyaadil janna dafa mel ni koo xam ne mi ngi ci biir dëri aljana yi maanaam ku dugg ci biir masjidu nubuwya ci jàkka yonent bi diggante bàmmeelam ba ak minbaram ba dafa mel ni yaa ngi dugg ci rawdu aljana yi dëri aljana yi tooli sarne aljana yi yaa ngi ca dugg kon falam xasarat asi rawdatu
baynal minbari wa dari asri fi hasil masafati faqat déedéet dégg nga kon bépp jàkk ji rek ñu ne kon jàkk ji lépp ci yem foofu mën a nekk rek kooku rawdu la miriyatil janna fal masjidu kulluhu inama saara sarifan wa muqaddasan bal kullu tilqal biqaahi kooku saarat mubarakatan bi wurudi sallallahu alayhi wa sallam alayha wa sukurnaahu wa ayaati as-sarifati fiha dégg nga wa bi jiwaariha wa jasaakumullahu kullu xayrin ñu ne kon jàkk ji yëpp mujj na doon barab bu tedd doon barab bu ñu sellal kon pàkk boobu yëpp pàkk bu ñu barkeel la ngir yonent bi fa la dëkk dégg nga dundam lépp man nga ne foofu la ko mottalee naka noonu tabaarakallahu foofu lañ ko denc ñu ne kon jàkk ji yëpp ku fa dugg rek moo xam nga julli wala ngay jàng alquran ak lu mën a doon rek kooku mel na ni yaa ngi ci rawdun min riyaadil janna te nag ku fa julli rek ngëneel la fa nekk kenn xamu nu mu toll kooku mën na laa joxe yóbbu la aljana bu la yoon xiyamee nga bokk ci ñi tabbi aljana ca sarde aljana ya kon daal barab boobu barab la boo xamee ne yërmande yàlla dafay wàccee te yërmande yàlla fu muy wàccee rek kooku rawdun min riyaadil janna la te barabu tuddukaay yàlla yëpp fu ñuy tudd yàlla yërmande yàlla ma nga fay wàcc naka noonu amuk texe ku bëgg ak texe boo demee ci barab boobu di teewlu màggaayu yàlla dégg nga tabaarakallahu kooku ba tey yërmande yàlla mi ngi wàcc sa kaw kon kooku ba tey yaa ngi mel ni ku nekk ci rawdun min riyaadil janna kon daal maxnaa bi gën a yaatu mooy fépp foo xam ne ñu ngi fay tuddee yàlla yow mi may déglu nga dem toog fa ba jotaay ba pare kooku jamono jang fa toogee yëpp na nga xam ne rawdun min riyaadil janna ndax am na ñoo xamee ne wala barab yoo xamee ne ku fa nekk dootoo texey di mukk ulaykal qawmu laa yasqa jalisuhum yaksiboonal muridiina saadaati Sëñ Tuubaa wax na ko ci xol bu kaaw mu ne am na gaa ñoo xamee ne ku toogaaleeg ñoom doo texee di mukk ndax ku toogaaleeg ñoom seen texe ga ci liñ la yóbbaale donte da ngaa naroon texee di boo romboon benn jàng jarul xeeb demal nga déglu jàng ya ak jàng yu mën a doon ndem ci yàlla jëm rek wala ay xasida yi lañuy jàng di bàkk yàlla di tagg yonent bi demal nga di ko déglu léeg-léeg yonent bi nee na léeg-léeg am koo xamee ne da doon dem lu mel ni masal boog doon misaal ci xeeti caaxaan yi mu dégg benn jàng rek xaaral ma dem ci jàng yooyu dem taxaw fa sax te fekk rek jàng yi sax yóbbut ko waaye taxaw gum fa taxaw ak si diir rek dellu ñibbi këram kooku mën na cee jëlee ak texe moo tax kon foo déggee lu baax rek kooku rawdun min riyaadil janna la demal nga witti ci te kuy witti nag mooy da nga am li nga bëgg kon nag képp kuy teewlu ci barabu jotaay yi nga xam ne dañ fiy jaamoo yàlla mu ngi mel ni kon yaa ngi ci rawdun min riyaadil janna maxnaa boo daal mooy li gën a yaatu kon yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad si rawdi moom mooy borom daru aljana moo waxoon ne nii bii nga xam ne moom lay sama bàmmeel bi di nekk muy néeg sunu yaay Aysatu radiyallahu anha nga xam ne ci lañ may denc bu ma faatoo ak minbar bi may taxaw di fi xutba diggante boobu yëpp rawdun min riyaadil janna borom xam-xam yi ne lim ci namu mooy képp ku fa ñëw rek di taataan barab boobu di jaamu yàlla wala ngay jàng alquran ak lu mën a doon rek dafa mel ni yaa ngi ci rawdun min riyaadil janna te loolu nag mën na laa joxe nga bokk ci ëllëg yamal xiyam ñette xëy na dugg ca sardin aljana ya ñu ne loolu la ca namu kon daal si rawdi mooy borom dëri aljana wasalum yàlla nga salma ali ci moom wala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darjaam sal fay di may borom may yoo xam ne day bëbbu mu ne yàlla ma defee ci darja yonent may borom may yoo xam ne waxtu ne day saawaan di bëbbu di ñëw ci man te du fa muy béykoo te du jeex mukk waaye fi muy sotti ci man du fees kooku mooy faydu kon barab la boo xam ne ña fa dem xam nañ ko gis nañ ko boo fa demee da ngay xam ne fii yàlla rek fi nekk lu dul yàlla nekk fi da ngay xam ne dëgg rek ay dëgg da ngay xam ne neen du neen mukk boo fa demee loo yigi yàlla boo fa demee yig yàlla tabaarakallah boo fa demee te sa xol gëm yàlla nekk ci gëm yonent bi nekk fi wallaay faaw da nga fa jëlee loo xam ne doo ko fàtte ba bu kere ngay faatu da nga fa dégg ci sa nopp sa xol dana fa yëg loo xamee ne mosoo koo yëg fenn cër na kon barab boobu ndax saa yoo fa demee rek ña ngay tudd yàlla di julli ci yonent bi jox barab bi xorma dégg nga kenn du fa dugal lu xeet ak sobe boo fa demee yaa ngi gis parfum yi ñi ngi gilli xeeti gëtt yi gën a neex ci aduna tabaarakallahu ñi ngi gilli ca barab ba kon kooku rawdun min riyaadil janna allahumma yow sun borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sil hawdi mooy borom mbalkama al mawroot mbalkama ñuy rootee wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom waala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waccal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darja moom yonent bopp xen dëkk fa yow
waxendoo ak fa moom yonent bi Maodo daan ma doon ku ñu sopp man borom Tuubaa mu ne yow sunu borom yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy Muhammadinil hawdil mawrud foo ko jàngee rek mooy ina ataynaakal kawsara fasali li rabbika wanhar inna saanaka wal abtar mooy dex ak kawsara ga xam nga dex moom mbalka lay nekk moo xam ne maanaam dañ ciy rootee di ci naanee te sunu borom na ko ina ataynaakal kawsara fekk joxagul ko waaye li tànqu wuqoon yi dafa mel ni jox na ko ba noppi ndax yàlla lépp lu mu dig ab jaamam rek kooku jox gi teew na ndax yàlla lu mu dig ab jaamam rek faw dana ko jox du ko ñàkk jox. alhawdul mawrud mbalka la moo xamee ne ci yowmal xiyaam lay nekk am na ñu ne bala ñuy jéggi siraat la am na ñu ne dañ koy démonter léeg-léeg am na ñu ne buñ jéggi siraat la waaye daal boo ko doon dox yaatuwaay bi wala guddaay bi mën ngaa dox weer yaatuwaay bi mën ngaa dox weer te doo jeexal naka noonu kopp ya koy naan maanaam bëgg du misaal nga ne kaas ya koy naan ñoo tolloog biddiw asmaan yi kon bëri nañ dégg nga waaye itam ndox ma moo gën a tar weexaay ci lu ñuy tuddee soow wala meew waaye moo gën a neex lem waaye itam xet ga may xet moo gën a neex xet gëttug miska tabaarakallahu su ko defee nag ci mbalka moomu boo ko doon misaal nga ne ñaari tiwo yoo xam ne dañuy bàyyi ko ci kawsara gi nekk ci aljana di sotteeku ci mbalka moomee kawsara mooy li sunu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko ina a'taynaakal kawsara fasali li rabbika wanhar inna saanaka wal abtar mbalki mi daal mbalka la moo xamee ne la fay nekk yonent bi la ko yàlla dig waaye nag ñaari tiwo yu bàyyi ko ci dexu kawsara yoo xam ne tiwo yi foofu la ñu bàyyi ko su ko defee nag di sotti ci biir mbalka moomu képp ko ca naan benn yoon dootul marati mukk ku ca mos a naan rek jeex na moom dootoo ko defati te lépp loo xam ne xeeti naqar na mu dala daan dal ci aduna ba nga ko naanee nga ko fàtte yépp moo tax na yonent bi wax ne hawdi masiratu sahrin sama mbalkama yaatuwaay ba ca yowmal qiyaam yàlla dig na ma ko doxu weer la maa uwoon ndoxam ma ab yëdu moo gën a weex tàll mi ne labani soow lu muy weex ndox moom moo ko gën a weex wari uwoo xetam gu neex ga at yi bu moo gën a teey ci neex minal miski ci gëttug miska wa kiisaanoo kaas yañ koy naanee kën nu joomi sama yi toll nañu biddiwi asmaan yi man sariba minha képp ku ca naan falaa yasma'u dootul marati mukk abadan faw sallallahu alayhi wasallam kon nag mbalka moom yàlla nañ ca naan yàlla nañu sun borom defal la yonent bi waxoon ne ana faratukum alal hawdi la yurfa'ana ilayya rijaalun minkum hatta isa ahwaytu li unaawilahum iqtulu joodooni fa aqulu rabbi ashaabi yaqulu la tadri ma ahdasu ba'daka sallallahu alayhi wasallam boo demee ba tey ci imaamu Abdul Barri nee na képp koo xam ne sos na ci diina lu ca bokkut bu yowmal qiyaamee boo bëgg a ñëw di naan ci mbalk mi dañ lay dàq doo naan mukk ci mbalk mi wala koo xam ne dafa génne diina ji lu ñuy wax murtat bu yowmal qiyaamee boo nar a ñëw di naan ci mbalk mi dañ lay dàq comme ni nga gisee nag noonu lay amee ci nit ñi ñoo xam ne dañuy dem ba seen mbalk ma dem bay bëgg a naan ñi dàq leen ay yet ni nga gisee nag wuy naan ci mbalkam jàmbur ñi bañ mu naan ndox ma ñi jër yet dàq ko boo demee ci imaamul Qurtubi nee na képp ku martat génn diine yàlla ji wala mu sos ci lu yàlla gërëmut te yàlla dégliwut ko nee na kooku fa huwa minal matrudiina anil hawdi al mubhidiina anhu dañ koy sëriñ mbalk ma ba du ca naan mukk kon ni nga xamee ne noonu la amee ña cay naan noonu la amee ñoo xam ne buñ ñëwoon di naan dañ leen di dàqu mooy dañ leen di dàqu duñ fa naan mukk te yàlla ñu ci yàlla musal kon nag ba tey képp kuy naafeq bu yowmal qiyaamee dañ lay dàq ba doon naan ca mbalk ma ku génn diine ji wala nga sos ci lu ci bokkut kooku ba dee te delloo ci lislaam tuuboo dellu ci lislaam walam yarjoo ila lislaami kooku fastaaqol ibhaada anka wa an suxbatika yow ak ñi nga ànd ak yéen ci am yéen ñëpp dafay yee ñi sëri leen mbalka ma mooy du ngeen ci naan yàlla ñu ci yàlla musal kon nag mbalka la moo xamee ne tabaarakallahu yonentu nee ne képp ku ci naan dootoo marati mukk te gis nga la koy naan nam toll yàlla na yàlla fayal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di jullit ci yonent bii di sunu sang
di sunu kilifa turam di Muhammad sil xawdi mooy borom mbalkama al mawruut mada mu ñuy rootee boo déggee mu ñuy rootee mooy mbalka mu ñuy naanee rek nga xam ne ku ca naan dootoo marati mukk te kook ya koy naan moo toll ak li muy biddiw yi waaye moo gën a neex lem gën a maanaam dafa am xet gu neex goo xamee ne moo gën a xet gëtu miska waaye itam dafa weex ba mel ni soow waaye nag fekk moo gën a weex tàll soow kon sil awdi yonent mooy borom mbalka ma al mawruut mbalka ma ñuy rootee ma ñuy naanee rek wasallim yàlla nga salma alayhi wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wajal li yàlla ma defee bi jaay ci daraja yonent bi xen dak fa yow yàlla wendoo ak fa yonent bi waxendoo ak fa yonent bi mawdut ma doon ku ñu sopp yàlla gannaaw boo sëlbalee ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla ma defee ci daraja yonent bi fa yow ak fa yonent bi man borom Tuubaa ma doon ku ñu sopp ñu nit yàlla na ko yàlla defal kon yonent bi mooy borom si rawdi yàlla nañ ca bokk ëllëg yomal qiyaam waaye yonent bi mooy sil hawdil mawrud yàlla nañ ci bokk yomal qiyaam ñaari daraja la joo xam ne tabaarakallahu yëpp yomal qiyaam la boo demee ci Ibnul Qayyim dafa gëm ne hawdil mawrud nee na ñaar la benn bi baatin la mooy dex ga ca aljana rek dex ak kawsara lañ ci namu waaye nag beneen bi mooy saayir mooy topp sunna moom noonu la ko déggee maanaam kuy topp sunna ku ne daal te sosoo ci diina dara Ibnul Qayyim nee na bu yomal qiyaam da nga naan ca dex googu hawdil mawrud kon saayir bi daal mooy topp sunna waaye baatin bi mooy dex ga ci dëgg-dëgg nga xam ne sunu borom dig na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sil xuluqi mooy borom jukku ja alxasim jukku ja daa ji màgg wasalim yàlla na nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waa bi yàlla na nga maye lii ñan ma bi jaay ci darjaam atam yi sama xàmmee bay na sahihi diggante li wér wa saqim ak li wérut li ràgg mooy li wérut buñ na xadis yi ràgg mooy saqim mooy loo xam ne xadis yi benn wérut ci mu ni yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya mooy sil xuliqil asim mooy borom jukku ju màgg ja ndax ku ne xam na ne tagg wi ko yàlla gën a tagg mu féete kaw tagg yépp dégg nga da caa bokk wa innaka la ala xuliqin asimin yow yonent bi maanaam su fekkoon ne kawe dafa am fuñ ko wékk yow yaa fa toog kenn du lu fekk kenn du seen sax barab ba mboolem xëy ci jukku yu rafet ca kaw njomboxtan la nekk moom sallallahu alayhi wasallam kooku kaw istinla lañ ko tagee wa innaka la ala xuluqin asimin yaa nekk ca kaw njomboxtanu jukku yu rafet ya su ko defee loolu nag moo waral nag ñi di ko roy ci jukku yu rafet ya jukku yooyu lañ soxla ci nit ki moom la yonent bi ñëw ne innamaa bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq damaa ñëw ngir mottali jukku yu rafet yi moo tax yàlla tagee ko jukku ju rafet sallallahu alayhi wasallam kenn du moom kon yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom jukku ju màgg ja jukkoom ci rafet lool màgg lool kawe lool tedd lool waaye yàlla na nga sëlmal ci moom yonent boobu julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla na nga ma mayee ci darajaam ma xàmmee diggante li wér ak li wérut ndax nit ki balay mën a séparer lu baax ak lu bon day fekk mu xàmmee leen waaye gis nga boo xàmmee wut lu baax ak lu bon mënoo leen di séparer kon nit ki bu xàmmee mooy la ma la waxoon démb rek lu bon lu muy bon dañ koy jàng jàng gi tekku ne boo ko jàngee da nga koy def déedéet jàng gi pour mën koo xàmmee dong la dégg nga waaye loo fi dégg lu bon rek ak loo gis ci pénc bi lu bon rek téere yi jàngale nañ ko boo demee ci téere ud baaw yi la ñuy jàngale am na ci wax yoo xam ne da ngay ree rek te pourtant bu ñu lay jàngal loolu jubluñ wax nga topp ko di ko def de dañoo bëgg nga moytu ko rek yàlla nga may ci daraja yonent bi ma xàmmee diggante li wér ak li ràgg mooy li wérut asëq mooy loo xam ne ku ca nekk rek baatab sahih moo tax ñu naan xadis yi sahih lañ wala sihaax lañ xam nga ay alquran yi amul ay ju naan sahih la wala sihaax la ndax lépp wér ci yàlla bay ko xadis nag moom dafa am xadis yoo xam ne xadisu sahih la am yoo xam ne sihaax la su ko defee nag l'islam gu wér la kon xadis yi itam dafa am xadis yu wér a wér am yoo xam ne dañ ko ciy dugal te bokkut ci am yoo xam ne mag dañ ko ciy dugal waaye dëppoog nag diini ji kooku kenn du ko génne da des na ko pratiquer ndax melokaanu yonentu la jukko yonentu la kon mënees na ko cee roy donte waxut ko te ñu ngi koy nettali di wane ne xadis la yoo xamee ne ci yonentu la bay ko te xëy na sax mën naa bañ a bay ko ci yonent bi wala alam am yoo xam ne ñu ngi ko ciy dugal te wóor na la boo xoolee xadis bi rek maanaam tërëlin rek da ngay xam ne lii bay ko ci yonent bi te itam dëppuwut ak diini ji xadis boobu dañ koy dénoncer ak bu mën a doon ndax doonu xadis bu wér kon yàlla may ma ci barke yonent bi ma xàmmee diggante li wér ak li wérut ndax boo leen xàmmee ci ngay mën a daw li wérut jëm ci li wér allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli
ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad si siraati mooy borom yoon wa al mustaqim wa daa ji jub wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp waxab yàlla nga maye lii ñal ma fi haasal yawmi ci bii bis bi jaay ci darajaam li may mooy al istiqamatu jub kocc yaa karim yow yàlla muy aji tedd ji laa ko ñaan mu ne yow sunu borom yàlla nga julli faw ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa tabarakallahu turam ca dëgg-dëgg nag moo di muhammad bokk na ca turam ya mooy soo siraatal mustaqim yoon wa mooy patron ba moo jiite ñëpp moo xàll yoon yi yonent yi fi jaaroon sax moo leen xàllal waaye itam moo tëj yonent yëpp ba mu ñëwee itam ñi nga xam ne dañoo naroon a dem safara yëpp dane topp leen ci sama gannaaw su ko defee ma wan leen yoon yi moo tax yàlla ne wa anna haazaa siraatii mustaqiman fattabi'uuhu waaye ba noppi ne ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim waat naan yow Seydina Mohamed da ngay gindee di jëmee nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim kon jëmee wut fenn nit ñi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul yoonu siraatal mustaqim woowu yàlla tagee ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim kon loolu bu ko yàlla waxtoon sax ku ne war na koo xam rawatina yàlla ne wa anna haazaa siraatii mustaqiman fattabi'uuhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum yàlla na ko wa in tuti'uuhu tahtadu bu ngeen ko toppee jub kon kooku dëgg-dëgg ku ne xam na ne mooy borom siraatal mustaqim nekkul ca yoon wa de mooy borom yoon wa parce que moom rek moo ko mën a wane moom rek lañ mën a topp boo demee ci jas bu yaay dégg Sëñ Tuubaa ne saaka siraatal mustaqim kooku mooy yoonu jub bi ku ko tege jaaroo ci yoon kon nag yàlla na nga julli ci yonent boobu sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom yoonu jub bi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla nga ma mayee ci bii bis ci dara jaam am istiqaamatu mooy jub kocc tege ko ci yoonu siraatal mustaqim gis nga ndax mooy borom siraatal mustaqim moom yonent bi su ko defee Sëñ Tuubaa la muy ñaan rek mooy yàlla may ko ci barkeb yonent bi ci bis bii muy bindee xasida gi di Muxaddamatul Xidma ca bis ba mu tolloon ci jamono yooyee mu ne yàlla na nga may ci barkeb yonent bi ci bis bii al istiqaamatu ak njub kocc ba xam ne dootuma wàcc yoonu siraatal mustaqim kooku mooy al istiqaama moom la Seydi Hadji Malick seedaloon borom Tuubaa ne ñun wàllu yàlla yi amul kenn ci ñun lu dul benn bis ñëw na nga def bàkkaar tuub dellu ci yàlla ba mu des Sëñ Tuubaa moom ba mu juddoo ba léegi kenn xam ko ci def bàkkaar mostu tarxee sax kon mu ngi noonu yàlla na nga may ci bii bis ci darja yonent bi ak njub yow yàlla mi aji tedd yi allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sil quwa mooy borom kattan la wasallim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yépp wax fir yàlla na nga jéggalal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi kulla xafa bépp fakkatal bu ma def rek jéggal ma ko yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ca turam ya daan nañ koy sol quwa dégg nga sol quwa kooku borom xam-xam yépp xolama yëpp dëppoo nañ ne ci tur yàlla yi la bokk ndax inna lahu wa rasaqu sol quwatil matin yàlla ko wax na ko ci alquran yépp boppam la koy askanale yàlla mooy borom kattan wa anal quwwata lillahi jami'an boo dajalee kattan gi nekk ci yonent bi ak kattan yi nekk ci jaab yépp kooku yàllaa ko moom. kattan lu waay am sax yàlla la ko jox léeg-léeg nga gis ku ñàkk kattan parce que yàlla jël kattan la de amoon na ko di borom a ko jël rek kon dafa bokk ci ngàndaay yàlla yi nga xam ne mbubu yàlla yi nga xam ne moom rek moo ko yor ku ko yor moo ko roof ci yow. gis nga ne guni gi ni muy ñàkkee kattan waxambaane bi ni muy amee kattan waaye dana dem ba ñàkk kattan loolu yëpp yàllaa ko joxoon da koy jëlaat rek loolu yàlla du joxe di ko jëlaat loo am kattan da nga ñàkk kattan kon bu ñu la yonent mooy sol quwa mooy ku dëgër. ku am kattan ku ñeme ku jàmbaar moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam du deltu gannaaw mukk ci mbiri biir yeeg biti yëpp du ca deltu gannaaw lum dugg rek da cee am kattan moom sallallahu alayhi wasallam yonent boobu mooy borom kattan ci wàllu jaamu yàlla ku daan taxawee ci wàllu jaamu yàlla ci guddi ba ay tànkam daan néewi yooyu yëpp kooku mooy sul quwa ku amoon kattan la daal yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa kiram ak saabaam yëpp yàlla na nga ma jégalee ci dara jaam bépp fakkatalu mu mën a def rek yàlla na ma ko jégal allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad as-saqira mooy borom ndaxañ teef la wasalim yàlla nga salmal ali ci moom ala ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp wacal ni yàlla nga ma defee bi jaay ci darjaam xurwatan ma doon ak roy teefam fii tafsiri ci firi alquran wa tahdis ak nettali hadis ya wa fii siira ak di nettali siiraam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak doxinam mooy di ko roy rek ndax doxinu yonent yi moom dafa aju roy bu jaay nettali siira ak yi ci aju yëpp jubluñ nga di ko déglu rek ngeen xam ko dañoo bëgg nga di ko roy sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne yow sunu borom yàlla na nga julli ci yonent bii nga xam ne mooy sunu sang tabaarakallahu di sunu kilifa
turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk na ci turam ya mooy Muhammad yi as-saqira mooy koo xam ne lépp lu ko yàlla mosa wax na ko ma jox la ko ci àdduna ci luy niru taarub àdduna rek danaan ko dencal ma ko ba yemal xiyam soxlu ma ci dara. ñin nag xoolal rek kenn ku ne boo sañoon tey jii nga xëy nekk milliard te fekk gënul ci yow yonent bi lépp lu ko yàlla di jox dana ko bu ma ko jox ci àdduna dencal ma ko yemal xiyam laa ko soxla te loolu bu ko waxee yëpp xeetam rek la bëgg a sowe moo tax bu ñu ne as-saqiratu mooy maa suqira wa afisa li waxtil haajati ilay li nga denc taamu goo ci soxla waaye bu waxtu jotee rek nga am ci soxla yonent bi lépp waxtu yee jotagut yowmal qiyaam li ko yàlla dig yëpp bu neexoon yàlla mu jox ko ci aduna bu neexoon yonent mu wax yàlla na ko jox ma ko yàlla jox ko waaye kooku mooy as-saqiratu mooy borom ndaxañteef la ko yàlla dencal yëpp du pour aduna yowmal qiyaam la te lépp aw xeetam wala soo fi yonent ko tardaa kon mooy borom ndaxañteef la lépp yàlla dencal na ko soxlul ko ci aduna yowmal qiyaam la koy soxla yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp yàlla na ma defee ci darajam bu dee alquran tafsir ko ma roy ci yonent ba yonent bi ku mënoon a tafsir alquran leeral alquran li ñu xam ci alquran ko néew moo nu ko xamal ak lu muy néew waaye itam ak nettali ay waxam léeg-léeg daan na nettali ay wax saaba yi xamuñ ko mu waxal leen lam ci jublu sëñ bi itam noonu la ko yàlla mayoon mu dégg mu géeju ci xam-xamu hadis ak xam-xamu tafsir alquran waaye itam wa fii siira mooy jaar-jaar yonent bi lu tax ñu di ko nettali mooy li suñu borom di nettali yonent bi ci alquran xisati yonent yu fi jiitoon xikma bi rek mooy fépp fooy dox rek dégg nga da nga xam ne fii am na ay pakk boo fa yeggee nga mën koo teggi fépp foo tarxees itam bu ëllëgee nga bañ faa tarxees moo tax suñu borom nettalil yonent bi alquran xisa yonent yu fi jiitoon yëpp luñ ko nattu lu muy rëy amoon na yonent yu fi jiitoon tegoon nañ ko métti ju raw yooyu wala yu nu toll kon su ko muñee rek suñu borom tabaraka wa taala dig na ko ci aw yiwu bari ndaxañteef yu rëy moo tax mu ne kooku as-saqiratu mooy borom ndaxañteef yu rëy ya yàlla dencal na ko ëllëg yamal xiyaam lu ko yàlla dencal yëpp aduna taxul koo jóg te loolu yëpp pour xeetam la wasallam yàlla nga sama ali ci moom ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci darjaam qurwatan may roy tey fa man borom Tuubaa fii tafsiri ci firi alquran wa tax hadis ak nettali ay waxam te mooy hadis wa fii siira waaye nag di roy siiraam muy jukkoom ay melukaanam sëriñ bi yoonu géej gi rek man nga ne da cee roy yonent bi ci siiraam ci doxinu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax doxinam yëpp ci saay rek baatin yëpp dafay niroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad as-sakaar siqatul mubaalaqa la mooy tuddkatu yàlla ba as-sakaar siqatul mubaalaqa la mooy yàlla ba koo xam ne mosul dañ di tudd yàlla as-sakaar mooy tuddaakoon yàlla ba wasallam yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yëpp salaatan julli wa salaaman ak salmal goo xamee ne te xoolu da nga doxee bii ma ci sababu julli googu ak salmal googu fii daarin ëdduna ak alaaxira bay nii sama diggante wa bay na naari ak diggante safara yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad moo di asakaar mooy koo xamee ne tuddaakoon yàlla la mooy dama la waxoon ne fu mu toll mi ngi tudd yàlla buy nelaw mi ngi tudd yàlla buy toog buy jóg même buy wax sax mi ngi tudd yàlla xol mi ngi tudd yàlla kooku mooy sakaar mooy tuddaakoon yàlla bi yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom julli ak sëlmal goo xam ne ci saw bu julli goo ak sëlmal googee ci ngay doxee sama diggante ak diggante safara maanaam daal ci ngay doxee sama diggante safara mu ngi mel ni ñaar ñu doon xuloo su ko defee nga dem dox seen diggante ba duñ xeex safara képp ku dul jaamu yàlla safara mi ngi xuloo ak yow ak koo mën a doon nag booy xool baat bi rek loolu lay firi ndax day takk ngir lañ ci dugal waaye itam ma ngay xaar ñu dolli ci mat kon nag ku dul jaamu yàlla ku ne safara mi ngi xuloo ak yow te bu yemal xiyaam itam da ngeen xuloo ci seen yéen ñaar yéen i neen safara woo gis muy tàkk rek ñaareel am na lu ko taal te ma ngay xaar la muy bëgg rek mooy ñu di ko dollil moo tax yemal xiyaam bu ko yàlla laajee yawma yuqulu li jahannama al imtalati wa taqulu li jahannama al masjidin yàlla da koy laaj na ko waaw ndax fees nga mu ne bu ma amoon itam jël de moo tax safara moom booy taal loo taxalee rek mu gën a bëgg boo jëloon matt di taal ba suba wala nga dëkkee taal moo ko gënal moom bu mënoon du fay day tàkk rek moo tax ba ko yàlla laajee na ko ndax doy nga wala fees nga mu ne déedéet loo ma jox rek xaj na ci kon yawma yuqulu li jahannama al imtalati wa taqulu li jahannama al masjidin loolu mat a bàyyi xel la kon loolu raglu na yawma naqulu li jahannama al imtalati wa taqulu an min masjid
suñu borom ay wax jaarama na ko ndax fees nga liñ sànni ci yow ak ci ay yéeféer ak moykat yàlla mu ne ko bu ngeen delloo nii itam ma jël de yàlla musal ñu ci loolu barkeb Serigne Touba. mu ne yow suñu borom kon yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy tuddaa kon yàlla bi yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak sahabaam yëpp sëlmal ci ñoom julli ak sëlmal goo xamee ne ci saw bu julli googu ak sëlmal googee ci ngay doxee sama diggante ak diggante safara ëtt na ko àlaxira safara ëtt na ko àlaxira daal du ma jege mu ko safara ëtt na moom mooy bañante ak yi jaaju àlaxira nag mooy safara wañ xam yàlla ñu ci Yàlla musal allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad as-suqri kay ndaxañ teef la wasallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wowul yàlla nga doxee bi jaay ci darajaam bay nii sama diggante wa baynal kufri ak diggante way weddi yàlla ña képp ku weddi yàlla mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga julli faw ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk nañ turam ja mooy as-Suqri fee waxoon na la Muhammad as-Saqira mooy aji dëxëñ yiw yi foofu mooy aji dëxëñ ndax faxil ci la ko tëgg fii nag moom mooy dëgg-dëgg ndaxañteef moom ku am yonent bi rek mooy am nga ndaxañteef fee nag moom as-Saqira la wax mooy aji dëxëñ yiw ya lépp lu ko yàlla dig yowmal qiyaam la wax mu jox ko waaye adduna taxul koo jog kon dëxëñ na ko ba noppi fii nag moom mooy képp ku bëgg yonent bi topp ko rek am nga ndaxañteef li gën a rëy mooy bëgg yonent bi comme mi gën a rëy mooy bëgg yonent bi salaasam moo tax yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad as-Suqri mooy ndaxañteef la nga xam ne lépp lu waay di bëgg koo dëxëñ am ko ci aw yiw ëllëg yawmal qiyaam nga ànd ak yonent tàbbi aljana ci almar'u ma'a man ahaba ndax ba waa ji ñëwee ñoo ko keñ la bis penc di ko laaj mbiri bis penc yonent bi na ko ndax am nga yóbbal boo fa yóbbu mu ne ko kanaa bëgg la rek yonent na ko almar'u ma'a man ahaba waaye nag bëgg gi mooy topp ko roy ko waxut bëgg ko rek de déedéet ndax bëgg moo firi boppam maanaam bëgg ci boppam nekkul lu ñuy wax lu ñuy pratiquer la maanaam bëgg nu ko nit ñi fogee doonut ko bëgg dañ koy pratiquer waaye nekkul lu ñuy wax ci làmmañ kon yonent bi dafa jublu wax ne almar'u ma'a man ahaba ndax kenn ku nekk ki nga bëgg rek ngay roy nit du roy ku mu bëggut nit ki boo ko bëggee rek di ko roy ala kulli haal kon kooku mooy ndaxañteef la as-Suqri yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp yàlla nga doxee ci darajaam sama diggante ak diggante kufru muy ak weddi yàlla muy li ñuy wax sul jëf yàlla bind la ci melokaan wu rafet bu ko neexoon def la nit sax xañ la cër xañ la benn tànk wala xañ la benn bët xañ la benn nopp waaye yëpp mat sëkk ci yow waaye yemul ci rek xel mi nga xamee ne mooy togg sa lépp sa cër yëpp bañ mën a jub lépp yàlla defal la ko ci ba mu baax su ko defee nag lenn rek la sant jaamu ma ci cër yi loolu rek laa la sant te jaamu gi sax booy xool man aw ma ci soxla njëriñ li dafay delluwaat ci sa bopp moo tax doomu aadama amul lu muy def muy dellu ci yàlla mu koy jural njëriñ bu dee bàkkaar boppam lay lor bu dee aw yiwum def ci boppam lay dellu doon soppeeku njëriñ lahaa maa kasabat wa alayhaa maa iktasabat kon kufru nag mooy weddi yàlla mooy sul jëf yàlla ci yàlla musal kon yàlla nga julli ci yonent boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad as-Suqri mooy ndaxañteef la ku ko am ku ne rek am nga ndaxañteef mooy bu yamal xiyaamee da nga am yaakaar ne da nga jot dëgg-dëgg nag ci sa waxañ ci sa ndaxañteef la wasallim yàlla nga sëlmal alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wul yàlla nga doxee bi jaay ci darajaam bay ni sama diggante wa baynal kufri ak diggante li ñuy wax kufru muy sul jëf muy widdi yàlla wa baynal kufri ak diggante widdi yàlla widdi yàlla daal bu doon ak jëmm na nga dox sama digganteeg moom comme ni nga doxee sama digganteeg safara ndax képp ku widdi yàlla safara mooy sa dëkkuwaay moo tax ba muy ñaan fee dana ko woon te xoolu bihimaa fii daarayni bayni wa bayna naari fii mu ne waxul bi jaay bayni wa baynal kufri waxul yàlla na nga doxee bi jaay ci daraja yonent bi bayni sama diggante wa baynal kufri ak diggante widdi yàlla allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam asakara mooy góor gu dëgër te jàmbaar te ñeme wasallim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wasaqir yàlla nga tàggatal li ñel bi jaay ci darajaam kulla man naafaqa képp koo xamee ne ab naafiq la aw fasaxa wala mu génn topp aw fajar wala mu doon ab kàccoor ab saay-saay buy def bàkkaar di ko feeñal mu ne yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa
turam di Muhammad bokk na ca asakar moom la ñuy wax comme ni ngay waxee azakaru wal unsa asakar la ñuy wax góor al unsa di jigéen buñ ne asakar mooy alqawiyu as-sujaahu mooy ku am kàttan te jàmbaar lool kooku tagg la rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon buñ ne asakar mooy ku dëgër ku ñeme ku jàmbaar kooku yonent sallallahu alayhi wasallam ñi ne lu tax ñu tuddee ko asakar mooy xilaaful unsa dafa wuteeg jigéen cër góor cëram day dëgër bu dee jigéen cëram day yoxam moo tax buñ ne sakaru mooy qawiyun sujaahun wala ñu ne sakaru mooy salbun matinun koo xam ne ndigi li dafay dëgër lool wuute nag jigéen kon loolu tax ñu tuddee ko baatab sakar ndax xilaaful unsa dégg nga dañuy wuuteeg cër wuute lépp wuute kattan kon góor la yàlla jox kattan waaye nag jigéen la yàlla jox pexe yàlla xëj na pexe góor am na pexe nag waaye pexem lu muy bëri jigéenu ko ëpp pexe jigéenu ko ëpp pexe moo tax jigéen ñaareel kum pexe rek faw nga daanu ca pexe ma góor nag moom yàlla da koo jox doole xañ ko pexe kon yàlla gis nga mayut lépp de kum jox lii rek am na lum la xañ moo tax nga gis koo xam ne léeg-léeg amul doole waaye wallaahi la man ci pexe borom doole bu ko amoon rek ëpp na tukki kon yàlla li muy tekki rek mooy mayut lépp kon yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad asakar mooy góor gu am kattan lool te ñeme mooy góor gu am kattan te jàmbaar wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp wasaqar yàlla na nga tàggatal lii ñanu bi jaay ci darajam kulla man naafaqa képp ko am naafiq la aw fasaxa wala mu génn topp aw fajar wala muy kàccoor waxuñ nag góor ñi nga xamee ne dañuy niru lu jigéen ci takkaay ci colin ba ci doxin ba ci waxin am na ñoo xamee ne ñooñu moom jigéen saxalente ne te yonentu nee na yàlla rëbb na góor ñuy niru lu jigéen wala jigéen ñuy niru lu góor ñoom ñëpp seen dëkkuwaay mooy safara yàlla ñu ci yàlla musal yàlla daal kenn ku ne nim la bindee nanga ko safoo di ko tiitaroo bu dee góor nga del wane melukaani góor ak jukkoo góor bu dee jigéen del wane melukaani jigéen ak jukkoo jigéen waaye yàlla bind la ci anamuk jigéen ngay doxini koo xamee ne góor lay doon wala yas bi la yàlla ci yàlla musal loolu nag dafa bëri ci penc bi lool léeg-léeg nga dajeeg nit koo xam ne doo xàmmee góor la ak jigéen xanaa lenn fu ni sax jaar yooyu daan xàmmee ne kii mooy jigéen wala lañ ko daan xàmmee da ngay fekk mu nekk ci góor ga doo ko mën a xàmmee ba ci fu ne am na góor ñoo xam ne dañuy léttu di takkaay ni jigéen di takkaayee di solo ni jigéen di solo ba tey am na jigéen ñoo xamee ni góor di takkee ay tubayam noonu lañ koy takkee ñoom it. jamono jooju nag la yonent bi waxoon rek mooy mujjug jamono kooku faxat jaa asraatuha mandarga bis penc yëpp la muy tegte rek kon mooy ñëw na. waaye nag mu ne ko yàlla nag ma tàggatale ci dara yonent bi képp koo xam ne am naafiq la tàggat mooy sunu borom tàggatal ko naafiq ba mu nooy mokk ndax naafiq moom mooy ku nëbbu ak kéeféer ci xolam di feeñal gëm yàlla man nga ne mooy loolu rek dafa niroog sindiix mooy koo xam ne foo ko fekk daal kufru la nëbbu ci xolam waaye gëm yàlla lay feeñal fu mu mën a dem dana julli dana def lépp dégg nga kon buñ ne naafiqun fii diini mooy ashara imaanan fekk wa axfa kufran maanaam dafay wane ne danay julli danay woor danay def lépp ndax ñam ko nekkat te séqat ko loolu rek lay wane la nekk foofu waaye bu génnee ak jamono jëm fay nekk yépp mooy nekk ci xolam muy kufru kooku nag yàlla ñu ci yàlla musal yonent bi benn déclaration la ko yàlla wax daf na ko jëlal micro bi nga wax leen ñoom ñëpp ne seen dëkkuwaay mooy safara basiril munafiqina bi anna lahum asaban aliman fekk baat bi ñu ngi ko jëlee ci janax coo yi ngeen di gis defe naa ne ñi nekk ci àll bi xam nañ ko mooy janax ji nga xam ne dafay faral di yuuxu boo ko jàppee wala bu nekk ci diggante yu xat yi day faral di yuuxu ba ñëpp di ko dégg buñ na naafaqal yar bonxu mooy daqala fii hujrihi janax ji nga daq mu daw ba dugg ci pax mi ngay gas defe ne ci pax mi la nekk ndeke génneewaat na beneen tëj fël génn dafa bëri ay pax mi bu fa duggee génnaan na ci beneen pax dem te doo ko gis kooku la ñuy wax naafiq yàlla nañu ci yàlla musal noonu rek la mel nag dafay nëbbu ak kéeféer ba noppi nag di feeñal ak ngëm yàlla ni janax di duggee ci paxam nga defee ne ma nga ko fekk génn na kon mooy koo xam ne dëkkul fenn la ilaha wala ilaha wala buñ ne faasix nag moom buñ ne diw kat faasix la lañ ci nag mooy ay faajiru allasi laa yatawarro xanirtikaabil muubiqaati wal fawaahisi faasix mooy saay-saay bi nga xamee ne
ci bàkkaar yu mag rek ci lay sax ak ñaawte fi njaaloo meeg rey nit ak bàkkaar yi nga xam ne mooy bàkkaar yu mag rek da koy def rek di ko manifester buñ ne faajir mooy wa xaariju an tariqil xaqi wa salaahi dafay teggi yooni dëgg ak yoonu baax jaar ci weneen safaan dégg nga moo sunu borom ne yaa lisaan in jaakum faasiqun mooy kooku dégg nga wala qad ansalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa al faasiquna kon ñoom it kuréel lañ boo xam ne baaxuñ yàlla nañ ci yàlla musal moo tax jigéen ñu koy wax faasiqatu bu dee faajir ci jigéen ñi wax faajiratu mooy kàccoor bu jigéen bi muy saay-saay bu jigéen bi ba tey faajir mooy kooku rek mooy fajar gi sëñ bi wax kooku na foo ko fekkee mooy fenkat bi foo ko fekk day fen fu mu mën a toog rek fen rek day njaalo day toggale bàkkaar yi mag yi tëdd day mën a yàq yooyu yëpp dafay nekk ci faajir bi yàlla nañu ci yàlla musal kon faasix baaxut mais faajir baaxut ñoom ñaar kum nekk ci yow rek bàkkaar yu mag yi rek ngay faral di def kon nag wasaqiri yàlla na nga tàggatal lii ñala mooy nang ma nooylal bam nooy nepp di jaay ci darja yonent bi kulla man naafaqa képp koo xamee ne ab naafiq la aw fasaxa wala mu génn topp aw fajar wala mu doon ab saay-saay kàccoor buy def bàkkaar di ko fiiñal te bàkkaar yu mag yi rek ci lay nekk di ko fiiñal yàlla na nga musal ci ñett ñi yëpp ci nit ñi lay nekk lu mat a musul la allahumma yow sunu borom noo ngi li ñaan sa li yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turum di muhammad siitaaj mooy borom mbaxana ma wasalim yàlla nga samal ali ci moom waala ali ak ñoo ñëw sama bi ak saabaam yëpp wowul yàlla nga doxee bi jaay ci darjam bay nii sama diggante wa bayna kulli si ixwi jaaj ak diggante képp kuy borom jeng yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad bokk ci turam ja mooy si taaj yi bari na xasit yu muy ñëw taaj boo ko déggee rek mooy mbaxana moo xam ne buur yi adduna yi dañ koy sol buur yi loolu la ñuy wax taajul karaama kooku niti alquran yi bu yomal xiyaama am na xadis boo xam ne moom lañu leen di décorer am na lu ñuy wax taajul waqaar am na lu ñuy wax taajul maanaam malik maanaam mbaxanam buur yonent bi dafa am mbaxana moo xam ne daan na ko sol waaye yomal xiyaama itam noonu la koy solee sallallahu alayhi wasallam boo demee ci abi hurayrata nettali ne iqra'u alqur'ana fa innahu ni'ma safi'u yawmal qiyaam innahu yaqulu yawmal qiyaam ya rabbi hallihi hilyatal karamati fa yuhalla hilyatal karamati mu ne ya rabbi iksuhu kiswatal karamati fa yukusa kiswatal karamati ya rabbi albasuhu taajal karamati gis nga taajal karamati ya rabbi arda anhu fa laysa ba'da ridaka shay'un yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bokkoon na ci ay turam mooy si taaj mooy mbaxana moo xam ne mbaxanam wurus la dégg nga bu yowmal qiyaame yàlla dana ko solal mbaxana moo xam ne mbaxanam wurus la bu yowmal qiyaame yàlla dana ko solal ñëpp di gis mbaxana ma ca bis penc ba bu dee ci na yàlla mayoon na ko mbaxana mum daan sol di ko teg ci boppam lu mel ni mixfar am na beneen borom jakartaay da ngay gis bu ñu yéegee seen jakartaay lu mel ni yooyu ñu daan sol yooyu yëpp yonent bu ko daan sol da ko daan fegal rek lu jëm ci wàllu tàngaay ak lu jëm ci wàllu xare lu mel ni mixfar borom jakartaay yi xeeti casque yi yu mel ni xeeti casque yi borom jakartaay yi di sol mooy mixfar taaj na mbaxal la moo xam ne boo la yëmal xaamee wurus lay nekk ko yàlla di solal sallallahu alayhi wa sallam lépp day wane ak tedd nga am ak kawem ni nga xamee ne buur noonu lay toogee ci gàngandaayam ci aduna sol mbaxana ma ñi ñëpp wek ko am na ñoo xamee ne ñi ngi lay wek mooy jox la ciru président ak mbaxana mi nga sol buñ lay wek moom nañ lay wegee yonentu nag bu yawmal qiyaamee danañ ko solal mbaxanay wurus tabaarakallahu ñëpp di ko gis ci péncam yàlla kon nag kooku mooy si taaj mooy borom mbaxanam wurus ma yawmal qiyaam dañ ko solal waaye amoon na mbaxana mam daan sol ba tey moo xamee ne mbubi koŋ moo xamee dafa àndutoon ak mbubi koŋ mu daan ko sol daa dem xare wasalim yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yëpp wuxul yàlla na nga doxee bi jaay ci darjaam bay ni sama diggante wa bay na kulli si wi jaaj ak diggante képp kuy borom jeng rek ndem dafa jeng jaarul ci yoonu siraat mustaqim rek boo julee ci yonent boobu sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy borom si taaj moo yoroon mbaxana mi nga xam ne daan na ko sol di dem ci xariya ñi defaree ko tabaarakallaahu ci koŋ mu ànd ak benn mbubu koŋ su ko defee mu daan ko sol daan dem ci xare mu daan ko fegal tàngoor
daan ko fegal xeeti musiba yeeg yëpp mbaxana moom daan na ko sol dem ca xare ya kon nag yàlla na nga julli ci moom julli ci waa këram saabaam yëpp waaye yàlla na nga doxee ci darajaam sama diggante ak diggante képp kuy borom jeng allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadu turam mooy Muhammad sil jihaad kay borom jihaad ca yoonu yàlla ngir jëm yàlla wasallam yàlla nga salmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw wa sama bi ak saabaam yëpp wa balix ni yàlla nag ma jotalee bi jaay ci darajaam darajata taalifi darajaay taalif bi wala ijtihaadi ak farlu ga mu ne yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad léegi ne dafa jëm ci melokaane yonent bi daan xaree moo tax mu njëkk ci tudd taaj ndax mbaxana la moo xam ne daan na ko sol di dem ci xare mu teg ci nag ne yow sunu borom yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom jihaad yàlla ko sant muy jihaad waaye jihaad fi sabilillahi bi amwaali wa anfusihim te jihaad ju mos a woote rek moo ci jiitu ndax yàlla dana ko booy woote jihaad njëkkeel sa bopp dogo woo julit ñi dogo ñaax julit ñi kon nañ cey déggee ne nit waruñ laa def njiit rek nga defee ne say dongo ñoo war a jiitu ci lépp déedéet yaa war a jiitu ci mbir yu mën a doon rek faqaatil fi sabilillah laa tukallifu illaa nafsaka wa adidil mu'minina nee na ko lépp looy woote ci wàllu jihaad ak xeex rek yàlla nee na ko njëkkeel sa bopp boo paree dogo ñaax julit ñi su ko defee na asalaaw an yegg foofu bon sa lisiñ kafro ndax walaaw asadu baxsan wa asadu tankilan kon nag képp koo xam ne njiit nga jëwrin nga ñu teg la ci tool fexeel di jiitu ñuy topp sa kaw da nga dalal xelu ñi nga xam ne ñoo topp sa gannaaw da nga leen yokk Pastef te loolu lu am solo li ci diina waaye itam saa boo yàccaxee rek xamal ne ñi la topp itam noonu rek la ñuy mel te itam njiit bu matee njiit rek fu mu jaar ñi tagg ko waaye bu matul njiit rek fu mu jaar ñi xas ko kon julli ci yonent bi di sunu sag di sunu kilifa turam di Muhammad mooy borom jihaad ja yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam bi sëlmal ci ñoom waaye wa balix nii yàlla nag ma jotalalee bi jaay ci darajata taalif bii di Muqaddamatul Xidma daraja ji am wal ijtihaad ak farlu gi ma def ba taalif ko daal nang ma ko jotalal yonent bi ku ne xam na ne Muqaddamatul Xidma xasir gu toll ni ijtihaad rek la ci Sëriñ Tuubaa def wallaahi la mu ne nag daraja ja wàccuwaayam maqaamaam na ci yonent bi jot dégg nga na ci yonent bi jot waaye farlu gi ma ci farlu bam sotti bu doon boolab tiraanga yekk naa ko ba nëpp ma jox ko yonent bi togg naa ko ba mu nëppi ma yekk ko ci ab bool kubéer ko jox ko yonent bi mu ne na ci yonent bi jot ba balix ni yàlla nag ma jotalalee bi jaay ci darajata taalif darajaay taalif bi wala ijtihaad ak farlu bi allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di Muhammad sil xatiimi mooy borom xatiim wasallim yàlla na nga salmal ali ci moom waala ali ak ñoñña osama bi ak saabaam yépp wasabit nii yàlla nag ma saxalee fii daare ne aduna ak alaxira bi jaayi ca dara jaam ja alaasimi dara jaam ja daa ji màgg yow yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya mooy borom sil xatiim boo déggee xatiim nag tur la ci turu makk yi waaye dafa am barab buñ koy wax am na hadis yu ci rot ku mel ni Abdullah ibn Abbas nettali na ko xatim bi fatil ha ñi ne aw doj la booy génn ci kaaba gi ca la gën a wér ñi ne aw doj la ñi ne lu tax ñu tuddee ko sil xatim mooy borom xatim ci téeri fi jiitoon ñi ne li annahu anqasuhu min aydil musrikina wa axraja ma kaana fihi min al asnaami wa jaxalahu mahala ibadatan ñi ne barab la woon boo xam ne dafa nekkoon ci loxo way bokkaalikat yàlla ñi xëram ñi daan fa jaamu ay xëram ca pegg kaaba ga ci biti kaaba ga mu ñëw nag loolu yëpp mu génne ko ci loxo yéeféer ñi xëram ya fa nekkoon mu génne ko bu noppi def barab bi muy barab boo xam ne barabu jaamukaay yàlla la ñu ne kooku mooy sol xatim xadis boo xamee ne Abdullah ibn Abbas nee na moo dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu di ko wax dana yaa ayyuhan naasu isma'u minni ma aqulu lakum wa asmi'uni ma taquluna wala tashabu fa taqulu ibn Abbas nee na yonent bi dana man taafa bil bayti falyaltuf min wara'il hijri waaye wala taqulul xatimu ndax fa inna rajula fil jahiliya kaana yaxlifu fa yulqi sawtuhu aw naxluhu aw xawsuhu barab boobu nga xam ne moom la ñuy booxante nga xam ne nit ñi dañ fay taxaw di ñaan bu ñuy dugg wala ñuy génn di booxante moom la ñuy tuddee xatim mu ne ci jamono jaahiliya nag
daan nañ fa di teg seen dàll yi di fa sànni seen dàll yi di fi sànni seen yet yi di fi sànni seen xale yi yu mel noonu yonent bi nee na kuy wër kaaba gi nag kon na wër ci gannaaw doj wi dégg nga waaye bu leen waxati xatim bu leen ko tuddee baatu xatim ndax dafa amoon waaye joo xam ne ci jamono jaaxle dafa daan toog ji gëñ di fi sànni ay dàllam ak ye caaju kon xadis boobu xadis bu wér la boo xamee ne Abdullah ibn Abbas nettal na ko boo jëlee ku mel ni Malik ibn Anas dane mooy li nekk ci ma baynal maqaami ilal baabi lu ko tàmbalee ci diggante maqaam Ibrahima ba ci buntu ba ñu ne loolu moom la ñuy tuddee xatim boo jëlee ku mel ni Ibnul Jarij dane huwa ma bayna rukuni wal maqaami lu nekk ci rukunul yamaani ba maqaam Ibrahima ak Samsam ak Hajrul Aswad nee na foofu yëpp la ñuy tuddee xatim boo jëlee ku mel ni Ibn Habib mu ne huwa ma bayna rukunil aswad dégg nga lu nekk ci rukunul aswad ilal baabi ba ci buntu ba ilal maqaami ba ca maqaam Ibrahima xay su yetaxatamu naasu li du'a fu nit ñi di buuxante di ñaan nga xam ne nit ñi dañ fay taxaw di buuxante di ñaan lu nekk ci rukunul aswad jëm ba ci buntu ba jëm ba ci maqaam Ibrahima nga xam nit ñi dañ fay buuxante di ñaan mu ne tabaarakallahu foofu la ñuy tuddee xatim dégg nga ndax kaanatil jaahiliyatu tatahaalafu hunaaka yataxattamuuna bil aymaani ca jamono jaahiliya dañ fa daan taxaw di waat di gëñ dégg nga nekk foofu di gëñ nee na moo tax ñu tuddee ko loolu. waaye bokk na ci turu yonent bi mooy saahibil atim ku mel ni Ibnu Abbas dafa gëm ne mooy miirey kaaba gi moom nee na mooy miirey kaaba gi ci boppam moom la ñuy wax xatim kon Ibnu Abbas moom loolu la gëm nee na alxatim daal mooy aljidru bi maxnaa jidaaril kaxba miirey kaaba gi daal lañ ci namu boo demee ci Abu Mansour nee na mooy xajrul aswad moom la ñuy wax xatim la ci mëntu ko am daal barab boobu nga xam ne nit ñi fa la ñuy duggee su ko defee nag di buuxanti di ñaan moom lañ daan wax xatim xatama boo ko jëloon ci langue arabe rek mooy ku dammate ay noonam ku xeex ak ay noonam jiyaar ak ñoom ba dammate leen moo doon xatama rek buñ na xatama sëyul mooy kasaroo dammate na ko kon yonent bi da bokk ci turam ya daan nañ ko wax saahibil xatim wala sil xatim ndax tur la rek ca Kaaba ga dafa bokk ci tur yañ ko daan wooyee muy xatim te moo di ci waxe Abdullah ibn Abbas nee na mooy miire Kaaba ga kon daal mooy bokkaalikati yàlla yi ñim nekkoon seen loxo mu fexe ba ñuy bokkaale yàlla yépp génn ca buntu Kaaba ga ak lu wër Kaaba ga xëram yañ fa daan jaamu mu fexe ba génne ko ci buntu Kaaba gi ak lu wër Kaaba ga samp fa nag def ko muy mahala ibada barab boo xam ne dañ fay jaamoo yàlla waaye dootuñ fa caaxaan mukk kon daal buñ na xatim bi fatil ai kooku wowal hijru mooy dojo rek dégg nga mooy booy génn ca Kaaba ga ca la gën a wér dégg nga waaye boo jëlee ci Abdullah ibn Abbas moom ma la wax dana mooy miire Kaaba gi waaye daal ala kulaal ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la allahumma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sil hatim foore xeeb yi Abdullah ibn Abbas nee na mooy miire Kaaba ga bokk na ci turu yonent bi wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wasabit nii yàlla nag ma saxalee dakk fii daari ni ëtnuka alaxira bi jaay ci darjaam ji alasim ji raaji màgg nag ma saxal daal fu ma tollu doro yonent bi di ko xeeñ ci ëtnuka alaxira ci darjaam ju màgg ja allahumma yow sunu borom noo ngi li ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadu turam mooy Muhammad si say fi mooy borom jaasit ja wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yépp wa amini yàlla nag ma musalee bi jaay ci darajam wa amini yàlla nag ma wóoluloo bi jaay ci darajam fii daarin ëdduna kalaaxira minal xawfi ma mucc ci lépp luy ragal yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad ba tey bokk na ci turam ya daan nañ ko wax si say fi dafa yoroon ab jaasit joo xamee ne moom la daan xaree tur yooyu sax man nga ne ci kutubul saarifa daan nañ ko melale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yonent la boo xam ne dafa ñëw ngir jihaad waaye yonent la boo xam ne jaasit lay jihaatee kon soo sayf moom min asma yi fil kutubi saalifa daf caa ñëwoon sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon bokk na turam mooy jaasit ja bu daan xare daraan yor jaasit ni ko saxaabi yi daan yoree ñëpp noonu la daan yoree jaasit
sëñ bi bëri na xasit yu mu koy indi boo demee ci salaatu ala nabi ci bëri lu mel ni jaalibatu maraqib da nga dégg mu ne mooy si sayf booy borom jaasit ja mostu dem xare lu dul téye na jaasit yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam sëlmal ci ñoom yàlla nag ma wóoluloo ci dara jaam ji ëdduna ak àllaaxira ma mucc ci lépp luy ragal ndax nit ki su fekkee ragaloo rek da nga am kóllite ci ëdduna ak àllaaxira ne lépp luy ragal da nga ci mucc allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad si sakina mooy borom dalga wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wasama bi ak sahabam yëpp waxab yàlla nga maye lii ñel ma bi jaay yi ci darajaam kaw ni sama nekk xen doxoo fa moom ke ahlil madinati ba mel ni waa madina ya mun yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam yi ñu ko daan woowe mooy si sakina booy xool loolu alquran tuddee na ko tuddee ko mboolem jullit ñi ndax sakina gi nekk ci moom te mooy at-tumaninata yonent ba bokk na ci yonent boo xam ne soo sakina la buñ ko waxee rek mooy alwaqaaru mooy ku wegu mooy ku am ak dal mooy ku bëri yërmande mooy ku bëri ñeewantu booy xool saayir alquran rek suratul fati rot na ci suratu tawba rot na ci yonent bi sunu borom di ko tuddee ne moom moo wàcce ci moom sakina wàcce ko ci saxaabaam ya ba ca njëkk mooy suratu tawba aaya 29 suma ansalallahu sakinatoo fan la ko wàcc ala rasuli wa alal muminina sunu borom nee na gannaaw ba noon ya dawee ñun yàlla ñoo wàccee ansalallahu at-tumaninata ala rasulihi waaye wa ansalaha ba tey alal muminina lan lay jur mu ne fa sabatoo lil xitaali foo déggee yàlla wàccee ak njàmbaaru xol ak dalu xol rek mooy day saxal julit ñi ngir seen ngëm yàlla gën a dolleeku xare buñ mos a dem rek yàlla day wàcce ci ñoom ak dal dégg nga même ci biir saar woowu moog Seydina Abu Bakrin ba ñuy nekk ci xuntuma dégg nga mu ne is yaqulu li saahibi la taxzan inna laa maana fa ansalallahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu ba tey moog Seydina Abu Bakrin bi nekkee ci xuntuma nëbbu ci biir xuntuma ngir bañ yéeféer yi leen di gëstu bañ leen di gis yonent bi na ko bul jàq ndax yàlla ànd na ak ñun yàlla nee na fa ansalallahu at-tumaninata ala qalbi rasuli maa wàcce ca saasa ci xolub yonent bi ak dal ak njàmbaar booy xool lu mel ni suuratu Fati ay 29 ba tey ci ngay jàngee ja'ala lazina kafaru fi qulubihimul hamiyatal jaahiliyya fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala mu'minina kon fu ko yàlla tuddee rek dal googu ak wegu googu bu yàlla waxee ne wàcce na ko ci yonent bi rek ba tey noonu lay waxee ne ba tey noonu laa ko wàccee ci mboolem jullit ñi ngir saxal leen ngir seen ngëm gën a dolleeku booy xool ba tey ci saar woo tuddaat na ko yeneen ñaari yoon yàlla wax na huwa allazi ansala sakinata gis nga ba tey mu dellu fan fii qulubil mu'minina kon sakina ci biir xol lay nekk xoli jullit ñi te yonent bi jiite leen huwa allazi ansala sakinata mooy huwa allazi ansala as-sabata wa tumaninata fii qulubil mu'minina lan moo waral yàlla mu ne lies daado imanan ala imanim gëm yàlla ga nekk ci ñoom su ko defee waxtu day gën dooleeku boo jàngee ba tey même ci saar wal di fàtti ci 18e aaya laqad radiyallahu anil mu'minina lan la wax is yubayi'unaka tahta sajarati fa'alima ma fi qulubihim ba tey ñëwaat na fa ansala sakinata mooy fa ansala tumaninata ala qulubihim wa jasaahum ala salika fathan qariban te huwa fathun kabirun tahwidan kon yonent yi bokk nañ turé mooy soo sakina ku amoon wegu la ku amoon ak dal la nekkutoon nit ku ëppal nit ku teeyoon la te loolu yëpp ci xol ba la woon mu ne yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad si sakina mooy borom dal ga ku amoon dal la ku amoon tumaninata ci biir xolam la ku amoon ak wegeel la ku ñëpp wegoon la sallallahu alayhi wasallam mu weg ñëpp si sakina mooy borom dal ga ku amoon dalu xol la wasallam yàlla nga salma lii ci moom waa daali ak ñu ña wasama bi ak saabaam yëpp waa bi yàlla nga maye yow yàlla lii ñal ma bi jaay ci darja yonent bi kaw nii sama nekk yéen doo fa yonent bi ka ahlil madinati ba mel ni ki waa Madina mu ne nag yàlla na nga sëlmal ci yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom waaye yàlla nag ma mayee ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa yonent bi ma mel ni waa Madina ma mel ni waa Madina maanaam xam nga waa Madina dañoo bëri daraja ndax fu ne waxoon naa la julli ci masjidu Nabawiya bokk da nga julli fii ci Sénégal wala ci yeneen jàkk yi loolu ngëneelug yàlla te dara taxut lu dul yonent ba fa nekk julli Makka kasaalika la wuuteeg julli ci yeneen jàkk yi naka noonu ñi denc la bàqa bokk rek ñi denc la feneen ngir këñ dëkk ak moo tax bul xool yeneen daraja yi de da ngay xool këñ dëkk
darajaay kiñ dëkkat moo tax ñi am daraja yooyu moo tax loo mën a aj màkk te jaaroo yonent bi siyaare ji ko yonent bi nee na dafa mel ne danga maa béccingal te suuf la soo xam ne ku fa faatoo dem aljana kuñ forom nga dem aljana daraja jooju li tax mu am ko yëpp mooy yonent bi fa tudd dong sëñ bi nag nee na yàlla nag ma may ci daraja yonent bi sama nekk fa yonent bi ba mel ni waa Madina nga xam ne léegi waa Madina yi ñeñ fa denc ñëpp sëñ Tuubaa day mel ni moom it foofu la nekk te sëñ Tuubaa ku ne xam ne ni ci saahir ak baatin yëpp du jóg Makk du jóg Madina waaye mi ngi fépp sax moom. moo tamit wax bi yàlla nga may li ñal ma bi jaay ci daraja yonent bi kaw ni sama nekk hendaxoo fa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ka ahlil Madina ba mel ni waa Madina daal daraja juñ am te daraja yañ am yëpp ak dëkk ba daraja jëm am yëpp ka ko waral mooy kenn rek la muy yonent bi nag ma may nag ci daraja yonent bi fa yonent bi ma mel ni ña fa dëkk di waa Madina. allahumma yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad si tayba mooy borom tayba wasalim yàlla nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoña wason bi ak saabaam yëpp waxab yàlla nga may lii ñan ma bi jaay ci darajam kaw na sukkunaaya nekku sama dëkkuwaay fii daareen ënnu ko alaxira jay ba nekk poosam gis nga ba tey yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad dafa bokk ci turuñam mooy si tayba borom tayba ku ne xam ne moo ko tuddee tayba waaye lañ ko daan wax mooy Yasriba yonent ba mu ñëwee bokk na ci turam ku tuddee muy lu mel ni Madina ak tur yu bari ak lu mel ni Tayba ndax Tayba moom tekkiwul leen rek mooy lépp lu teey rek Madina moo ko gën a teey bépp dëkk bu gën rek Madina ko gën moo tax buñ ne Taybatu minal asyaay kooku atyabuha wa afdaluha boo demee suuf si noonu la mel suuf si dafa teey jaww ji dafa teey barab yi po teey dëkk bi naat dundu bari fa lool di dëkk boo xam ne kenn du dëkkuwaayu mer boo fa nekk rek bëgg duñ fa rey nit duñ fa jalgati duñ fa def dara foo toll nag mu ngi bonni li ñuy wax xattiru boo ne Tayba rek mooy attiru dëkk boo xam ne foo mën a jaar rek ci mbedd yi rawatina nga dem ci barabu yonent bi xeeti gëtt ya gën a neex ci àdduna moo la fay xañ su ko defee suuf ci naat yàlla dindi fa lépp luy xeeti bekkoor dëkk ba di dëkkub naflaay loo bari njàqare boo demee ci dëkk ba sa njàqare dàqu xeet yi di bonnee fu ne di fa bay ko ngir lana ko waral xeet yu yéeme nag nekk dëkkub sécurité ba tey kon loolu mooy Tayba jaww jeeg suuf seeg barab yeeg yépp ci yam boo fa demee da nga xam ne daal wuuteeg naa ak yeneen dëkk yi te loolu yépp ko waral mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu tuddee ko Tayba mooy dëkk bu tee bi kon bépp tur woo xamee ne Makka am na ko wala Madina am na ko kon kooku tur wa Yonent baa ko tuddee waaye dafa jël ci turam yi rek tuddee ko dëkk ba kon yàlla nga julli ci Yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad si Tayba mooy borom Tayba Tayba mooy lu tey dëkk bu tey tey nag ci la lépp nekk lépp loo gis rek bu teewit rek defe naa ne la cee topp mooy nëx wasalim yàlla nga sëlmal ali ci ma waa laali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam yëpp waab yàlla nga may li ñal bi jaay ci darja Yonent bi kaw na sukkunaaya nekku sama dëkkuwaay fii daaree ni ënnu ko laaxare jaay ba ci poosam ba nga xam ne daal Yonent bi xam nga poos du tàqalikoo jëmmi nit ki ndax ki sol yire day faral tëqoo poosam loolu lam ci jublu rek mooy waxtu ne mu nekk ci poos Yonent bi lam ci jublu mooy mu tëqoo ko Yonent bi rek ni nga xam ne poos kenn mënu koo tàggale ak yére bi lu dul nga dindi ko sànni ndax nit day soxla poos